bi ko nit ñu commencé di yeewu di jëfandikoo seenum xel ñu ngi commencé delluwaat ca gent ya ñi am dara di fa investir loolee ñu fay def buñ ko fa jëkke woon ña fa newoon duñ fa bàyyi gent ba di ñëw ndax suñ borom amul fenn foo xam ne daf laa wax ni la dimbalil sa mbokk mi néew doole déedéet dañ la jox ko wàllam ci li ma la jox mbokk mi néew doole suñ borom dañ la jox ko wàllam ci li ma la jox koo xamante ne ab super regg na la bu ñu la taajalee ak mbana dañ la tibbaateloo mbokk koo dem suñ borom am na kum ca mane gan koo xamante ni lam yor su ko nangoo bokk ak i bokkam bokk nga ak tumuranke dana ci jóg waaye su fekkee ne daa jàpp ni moo ko moom nag aki moo ko nekk ca kaw te deret ji di doon jenn am na ñoo xam ne duñ la sukkal duñ la raamal dañ lay bàyyeeg la nga yor te wéy ak seen ngor te looloo bari léegi yooyu bokk na ci yi nga xamante ne ni jumtukaay la yu mag ñu doon jëfandikoo waaye jekk goog yi nga doon wax léegi jafe-jafe yim nu indil mooy daf nuy tàggale te yëgunu ko ndax ñi am dañuy commencé beru ñi néew doole beru moo tax fi mu doon ni dajey famille yu bari niñ ko bëgg a jekkoo duñ ko ni jekkoo dañuy woote ba sonn waaye du xumb muy ñenn ñi ñeme nañoo ñëw ndax jekk nañ ñeneen ñi ci des ñaari yoon la ñuy ñëw gis ni situation bi fii du seen place ñu toog ndax léeg-léeg nga dem ci daje yoo xam ne day mel ni défilé de mode mooy concurrence bi ci col lañ koy jëme kenn ku ne solo ba tagalu ñëw toog bu ko defee man ma bokk ca bokk ga te néew doole nag te mënumaa solo nañuy solo damay yóbbante sama siyaar te toog jàpp sama bopp ndax bu ma ñëwee duma fa gis classe gu ma mën a àndal te loolu jekk gi dong ko waral waaye du gënante ca deret ja déedéet gënante ga niwut foofu waaye ca jekk ga lañ ko loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni société bi ñu ngi koy dund nga gis ni itam ni ci jekk goog yi day daal di indi ak wóotatle ci biir famille bi tàmbalee nag ci sa biir kër bopp muy ñi nga jabootee ki ci xastane te di la dimbali kooku ngay jàpp ni moo war a yilif ñëpp moom ngay déglu lu mu wax loolu nga wax lu mu waxut waxoo loola loolu am na ci yenn famille yoo xamante ne ni ka ca yor dara booy boo sax muy kee yor garam boo xamante ne ni boo amee 3000 mën koo am nga bëgg nu ànd dem ci xew wa duñ ànd man bu ma génnee ñee dañ naan ñun jekkagun booy boo nga dem man cundum may dem bu ko defee nag ñe ci seen yoon nekku naa ko suwu ji dañ laa bañ ak dañ laa iñaane fekk loolu lépp dara néew ci dañoo organisé wul seen bopp rek loolu tàggalikoo dong lay indi ndax deetuñu mane samay doom ci internat ba la ñuy jànge sama rakk yi fi ne wala samay mag yi fi nekk te seeni bàyyi mënut seeni doom ci daara jii di fay 2000 francs la man te saa yu weer dee dañ leen dàq ndax ñàkk a mën a fay loolu du ànd naa man njaboot gi ñëpp sama njaboot maa leen di boole di def ba keroog suñu borom di dikk ak coobareem ndax li ma man na am tuut ci kanam njaboot gi may dimbali am ci ko man lu ëpp li ma man fopp kon la ma ca waroon def rek mooy rafetal waaye da nga gis ni loolu manqué na bu tabaski jotee bu ñu yeewee xar da ngay gis ñoo xamante ñu ngi ci biir kër gi waaye am nañ kers ndax xar mi ñu indi daa tuuti kii maa ko mag waaye moo ma ëpp wërsëg xarum ñeent fukki junni la indi kee xëy na moo ma mag wala noo maase xarum juróom fukki junni la jënd man xarum 60 000 laa mën a indi bu yàggee fan laa jëm mooy damay tuxu lu tax mooy bu ma duggee ci sama biirum néeg du ma am jàmm sama jabar dafa jàpp ni sama ñàkk jom moo waral lii te moom itam kersa gi muy wéy ci biir njaboot gi day dem ba déetuma ko mën a supporter boo ko defee ñu ànd tuxu boo ko defee ñu ni jigéen a ko tax a tuxu fekk jigéen taxu maa tuxu samay bokk ma jàppalewul te loolu moo am yooyu mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ku jekk ci biir kër gi suñu doon sa néeg ngay décorer ba mu rafet
ak sa néeg jabar yeneen néeg yi ci des sa yoon nekku ci jënd sa télé teg ci woofu say gone yi ku ci génn dem seetaan télé bu génnee nga dal ci kawam néeg jàmbur yi ngay bari ci biir kër gi nga ni ko néeg jàmbur yi ñi nga jàppee jàmbur ñan la sa deret nga jàppee ay jàmbur kañ la ànd di am moo tax buñ génnaatee woote popularité bi bokk yépp ñëw ñu naan nañ ànd dañuy xam ne ñii li ñuy wax gëmuñu ko ndax man xam naa la ma bàyyi sama kër te ka ma fa bàyyi ànd ak moom ñëw naa ak moom ànd ak moom ñëw ci biir ndaje mi kon kay dañ naan nan booloo waaye ànd moom amul yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni société bi mi ngi koy dund te war nañu wut lu ko saafara mag ñi biñ fi nekk bàyyi tabaski wàllul ñëpp menn xar bu dee ñaar itam ci turu baay lañ koy def ñu ni kër gi kat menn xar mënatu leen kii léegi nañ jël ñaar ci turu baay mu ne fi waaye léegi kenn ku ne day yeew gone yu ndaw yi seetaan kenn ku ne naan xarum bay di ëpp sama xar waaw kenn du xamut nu muy demee te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni mi ngi ci biir société bi nga gis ni kon ginnaaw kilifteef ga daan am nga xam ne moo mën a am régler loolu nga xam ne baat la boo xamante ñëpp dañ ko daan waggar loolu gis nañ ni mi ngi manqué su daje yu judduwaatee di am ay bureau nit ñi di ko séq war nañ cee waxtaane problème yi ñu am ngir mën koo solutionner mooy kuréel yi ñu am bureau bi ko ŋànk nañuy waxtaan ci lu jëmale askan wi kanam bureau bi su waree taxawal daara na taxawal daara ji ñu ciy jàng mooy suñuy doom buñ bokkee fu ñu yaroo bokk jikko suñu bokkee fu ñu yaroo danañ xamante danañ miinante kenn ku ci nekk da nga xam cër bi sa moroom am ci yow waaye jafe-jafe bi ñu am mooy kenn ku ci nekk da nga yar sa doom ci sa penk privilège yi nga koy wutal bu génnee da jàpp ni yooyu la war a am ci kaw ñëpp loolu nag du nun dong fépp la daje bi fépp la nekk ba ci sang si fi mu doon nii buñ génnee dañuy am problème parce que fi mu doon nii buñ génnee kuñ taseel ku ne dañuy bëgg nga mel ni dong ba muritoo seen daara yi bàyyi duñ xam sax cër boo am ci ñoom te dara warlu ko lu dul ñàkk bokk barab buñ yaroo toujours danaa ci joxe exemple ci taaw yu yoon wi barab biñ yaroo taxoon na cër yiñ joxante woon doo ko gisaat ci àdduna ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke ku mel ni sëñ Mbacke Madina ku mel ni sëñ Abdou Assis Baara ku mel ni sëñ Modou May sëñ Modou Gelongal taaw yooyu nga xamante ni dañoo bokk fu ñu yaroo ba pare yaroo fa ak seeni baay nag te yàlla dogal ñu mag seeni baay ndax fañ yaroo fa la sëñ Blaat yaroo fa la sëñ Saliou yaroo fa la sëñ Mourtala yaroo fa la sëñ Chouaïbou yaroo fa la sëñ Abdou Khadir yaroo te xoolal fi mu ko nii li ñuy barke bi bari joxasiwuñ cër yi sëñ Mbàkke Madina boo ko mosaan gis mu toog ak sëñ Blaat da nga naan sëñ Blaat mi xanaa daa mën a jur sëñ Mbàkke Madina sëñ Mbàkke Madina naa ko mag du siggi sax xool ko ndax ub yar sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina seenu mbagante muy mëtul ñaari ay bis mëtu ko te sëñ Mbàkke Madina mos sa sol mbaxana ci kanamu sëñ Cheikh waxantuma ak ay dàll loolu sëñ Saliou seeti na sëñ Cheikh Taïf ñuy waxtaan ba waxtu timis jot sëñ Cheikh ñemewu koo soññ ndax doomi sëñ Tuubaa ji sëñ Saliou itam ñemewu ko ni timis jot na ndax magel gi ko sëñ Cheikh mag ba waxtu wi avancé ndax timis daa gàtt sëñ Saliou jóge fa ñëw baylaa bi mu ñëwee baylaa jàdd ca jàkka di julli waa baylaa bëgg a barkeelu ci julli gi ndax jàpp ni gee lay julli sëñ Saliou ni leen déedéet julliwu ma gee de timis lay julli damaa seeti woon sëñ Cheikh waxtu timis yu jot mu may séddub cër ndax doomi sëñ Tuubaa ji ma di ko séddub cër ndax magel gi ma mag ba waxtu wi wéy xoolal léegi ñun suñuy daje bis bi seen nga déggub cérémonie ñaa indi leen sëñ diw ab bang bu mu toog te ay doomam a nga ca kaw tribune bi tegale seeni tànk kenn du la may photo ah lan la doon discipline ñàkk yar yooyu ñuy ñàkk ndànk-ndànk nag moo ñuy indil jafe-jafe yi ñuy dund loolu moo tax suñu mënee am fu ñu regrouper suñu njaboot di leen fa yar nan ko wut ndax dana tax suñuy jikkoo du rëcc danañ ko mën a sax ci suñuy doom
bureau bi nañuy waxtaan ci ñii biir bokk gi te am ay jafe-jafe luñ ci mën a lijjanti bureau bi nañ koy waxtaane ngir lijjanti loolu. parce que ñàkkut ay jafe-jafe bokk koo dem ñàkkuti jafe-jafe suñu borom a ko bind ak doomu aadama waaye dañ koy lijjanti. ñàkkut ay sëy yu xaw a am jafe-jafe na bureau bi di gëstu ci loolu ngir waxtaane ko. ñàkkut ñu bëggante ci biir te seeni loxo jotul seen gannaaw bureau bi nañ ciy waxtaane ci loolu nuñ ko mën a jekkale ci biiru bokk ba loola am. ñàkkut ñu ci am ay jafe-jafe ñoo xamante ne adduna dab na leen ba mënatuñoo génn ndax yi fi jàmbur yu ñu amee bureau bi xool li ñuy dajale nu ñu mën a defee ba jële ci ñooñ ci jafe-jafe. am na ci ñu ci wéyale jàngoro yoo xamante ne ni ragaluñ dispensaire ordonnance bi kayitu weex wi ñuy bind lañ ragal ndax fuñ koy jële ji waaye kenn ragalu docteur de ragaluñ docteur de ordonnance bi lañ ragal ndax xam nañu saa yu ñu bindee xaalis la. léegi fan laa koy jëlee xam sama jàngoro ba pare mënumaa faju nag bañ koo xam ba dee dikk ma ko gënal ma toog loolu nañ koy xam luñ ci mën di ko ci def. daje yi loolu rek lay jariñ su fekkente ni jëriñu loolu amul njariñ ndax daje lekk rek liñ fi lekk lu ne kenn ku ne bàyyi nga sa kër lu ko dàq. buñ fa dajee loo mën a sol am na koo xamante ni yor na ko ci biir walisam da koo lemmiwut. kon dañuy daje ngir jàppalante dañuy daje ngir dimbalante dañuy daje ngir jàng suñu bokk man koo xam ba kenn ku ci nekk xam loo bokk ak sa morom waaye bu loolu amul fi mu doon jafe-jafe rek lay indi. te Sénégal yi yor nañ jikko bu bon mooy buñ la xamut lu ne mën nañ la koo def. léeg-léeg nga gis ñaar ñu daje fi mu doon ni kenn ki def morom ji loo xamante ni da ngay yéemu ci yàlla waaye ku leen xamal dégg naa la xanaa da nga xamul kii sa mbokk nii ngeen bokke nga joxaat ko loxo naan dama koo xamee wut woon noonu. loolu lu ko gën a bon maam jikkoy muus daal lañ yor muus moom fu mu ngànkee doom ji yóbbu bu yàbbee gannaaw gi day tooy dong waaye keneen ku mu am fu sa doom nga am ci loola naqari nit ñi foofu la ñu àgg. fu mën a jëm nag day ngànk doomam rek waaye bu yàbbee gannaaw gi day tooy dong doo gis mu nàcc du dagg dara du ci si waaye keneen ku mu ngànk sa doom soo yàlla da nga ci am loo naqari. nit ñi foofu lañ toll mooy defante lu bon moom ci kuñ xamut moom mari day tali waaw fa ñuy mujj rek mooy maa ngi jéggul saa yi dama xamuloon ni kii na jéggal ma nanga ma ki nag kenn wërta nangu nit toog ci sa wet di yàq sa der mbokk déedéet yàqut sa der mbokk de yow lay yàq. saa yow ma wéeteeg yow wax la ci sa mbokk information bu baaxul nga ree ba kekku ba nga waat ni fa ma jëm yow lay yóbbu. te mag ñi bu njëkk da ngay dikk ni ko sa mbokk sàngam def na nangam mun la defu ko nga wax mun la déedéet du moom ba keroog muy doon mooma mun la diw de bett na ma wax dëgg yàlla xamewuma ko noonu. fi ngay xamee ne nun yàqu nan bu yàgg mooy boo dikkee da nga naan xam naa ko de wóor na ma ni mooma de bi ma ko gisee muy miixar rek bëtam yu lawet yooyu laa xam ni mooma doo ko weddil da ngay taqal rek. moo tax fan lañ jëm fan kenn xamut fan lañ jëm mooy biñ ba bàyyee raggalantem gannaaw la gannaaw gëj a set fi mu doon bi nga jàppee ni kenn ku ci ne fi mu doon nga jàpp ni mën ngaa wéet sa sangukaay bomb sa gannaaw ba mu set booba la problème am dañ daan raggalantey gannaaw bañ gënee raggalantey gannaaw la gannaaw gëj a set bàyyi sa njaay gedde da nga daan ñëw bëgg faa toogee koo xamut booy tàmbali mun la xaaral ma may la ci aw waar nga ni tekk mun la diw di sàllaw buy naaw may naaw daan ni la waxal dootoo wax noonu nag li tax nga wax noo la koy imposé yàqute gi fépp la dugg waaye dikk ni la waaye yow gëñ ngaa dégg diwa mooy léegi bëgg na ma am information bu bees ci moom nga ni diw da xanaa bam nangam ak nangam nga ne fekk sax xam nga ko waaye da nga caa bëgg lu gën a leer déetoo ca nangoo xam dara kon de doy na waar nangam ak ki nangam te yàqute gi fépp la dugg ba ci biir kilifa yi fi mu doon ni seen xadara yi boo dikkee fi mu doon ni neen la saa yi lu xew lu bees lu information kilifa gu nangu ñu di la fen di la wax ci sa mbokkum jullit lu ñaaw surtout muy loo mën a faj ba pare nga tegale say tànk teen ca def ko bànneexu xol ba pare jàpp ni da nga am jàmm jàmm ñi yàlla rekk leen moom ku leen yéenewul jàmm doo am jàmm nañu raxas suñu xol yi te yéenante jàmm nanu ànd te yàlla tax nanu dundal suñu bokk gi wala fii nag dañuy wax ni ku wàcc sab ànd boo dem fekk ci borom wala fa ko yàq waxul ab ànd deesu ca toog ànd buñ def doom bu tàng moom ku ca toog da nga jóg ànd la wax ànd ku wàcc sab ànd ñi nga waroon a àndal nga wàcc leen dem ci beneen ànd boo demee fekk ñooñu di ànd suñu waree waxtaan dañ lay ber danaa la may nu gisee ku wàcc sab ànd la wax ñi nga war a àndal
bokk dara wecciwu ko dara wecciwu ko soo mënee nag ku la neex mën naa doon sa bokk koo neex mën nga ànd ak moom waaye boo wéree dee ñu ni nañ ko delloo cay bokkam ku xam fa ay bokkam nekk fi ñu ci tëje rek mooy dafa am benn dëkk boo xamante ni nii dañoo amoonub teen waaye teen bi saa yu ñu ci dugalee baag ñu tekki ko pour wax la importance su ànd rek ba waa dëkk bi bàyyi teen ba ni teen bi raba ci nekk ndax saa yu ñu dugalee daal goj bi ñu tekki ko ñu ni léegi dañoo bëgg ko dugg ci biir xool ba xam lu fi nekk ñu recensé dëkk bi xool gone yi ci dëkk bi ku ñu wax nga lànk ku ñu wax rek nga ni teen bi kay du ma ci dugg ndax dañ raba ci ne am benn waay boo xamante ni dafaa ñëw ni leen man de mën naa cee dugg waaye goj biñ may dugalee ci biir moom sama mbokk da ciy jàpp su ngeen amut sama mbokk mu ci mën a jàpp moom du ma dugg ci biir ñu ni ko déedéet yow ba nga jógee ba léegi ci noonu nga ne mën na noo wecc say mbokk loo bëgg nun man nañ ko def nangam ak naa mun leen déedéet moom kay da ngeen di jëli sama mbokk mu jàpp ci goj bi ma door a dugg ñu nangul ko dem seen dëkk jëli fa mbokkam ñëw yoor ko ci biir ndeke teen bi goloo ci dugg léegi waa ji bi mu takkee boppam ba tungam golo gi nag léegi golo gi la tungam bi ñuy xëcc goj bi di xëcc ba bopp golo gi ni tëll waa dëkk bépp dañoo daw daal ni wax noonu nañ li goloo ci ne mbokk ma rek a jàpp ca goj ba bu fekkoon mbokk ma néewu ca waaje ca teen ba lay dee waaye mbokk mi moom xam na ni mbokkam mi moom du golo moom waaye ñee ko xamut moom jàpp nañ ñi moom teen bi lañ waxoon rek raba ci ne moo tax nanu delluwaat ci suñu biir bokk yi te li nu suñu borom wërsëgale nu nangu ko bokk ak ñoom te gën leen a jege di waxtaan di sottante xalaat di bàyyante xel suñu ko defee li nu bëgg ci bokk suñu borom dana nu ci defal lu kawe njot buñ ko deful nag coono rek kay am ndax li nu suñu borom di boole nanu ko ba pare kon noo ngi wàcc foofu suñu kàddu yàlla nañu suñu borom boole dimbali noo ngi ballu àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare kenn ku nekk ci turam ak santam xanaa ay cant rek lañuy jàllale ndax sëñ Ahmadou Ndiaye kàddu yii mu fi yëkkati bu ko ñëpp déggee yóbbaale ko bàyyi ko xel lépp dana sotti lu fi waaye bëgg a wax ci ak bokk ci lu rafet ci lu tegu ci yoon wilaayal hasim wax na ko nam ko war a waxee xanaa kay li des mooy dégg ak topp ñu ngi lay ñaanal ci barke sëñ Touba yàlla may la fanu gudd barke sëñ Mourou Moustapha ndax kàddu yi daal li ñu ci xaw a metti tuuti mooy dañ ko tàmbali ci suba mu jëm si heure bii waaye buñ fa àggatee dee si ko gën a waajal bu baax ndax kàddu yi dafa jóge ci xol dem ci xol dañ koo dégg ci nopp waaye jàll nañ ci suñu xol noonu ñëpp kon ñi ngi sant mbooloo mi ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di jottali sant yoo xamante ne gone yi nga xam ne ñoo jiite mbir mi di sunuy sang man maa leen mag di seen doomi nijaay waaye samay kilifa lan waaye wax dëgg yàlla bi ñu tàmbalee mbir mi ak léegi seen doxin rafet na lool fu mbokk nekk rek ña ngay jokk ak moom di seet nu mbokk ci bokk gi ci sëñ Ahmadou Ndiaye lii mu wax yaatal na lépp mooy nun na ni seetante fu mbokk nekk lu mu sori sori nan ko lijjanti ba xam fan la nekk ak ci lan la nekk kàddu yii mu fi wax buñ ko yóbbaalee nun ñëpp rek daanaka doy na li ci des lépp daanaka yokku rek la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal bàyyi sëriñ mi nga xamee mooy suñu kilifa nun ñëpp su ma ko tuddee rek doy na sëkk mu yàgg fi lool ak suñuy jompaañ yëpp ak suñuy sang yi ak bokk yëpp suñu xool seet na guy ñu ngi leen di ñaanal ñëpp daal jërëjëf jëf. ñuy fàttali ne liggéey bii ñu ngi ko taxawaloon ci at yi weesu xalaat bi nag mi ngi jóge woon ci gone yi ñu amoon pas-pas bi bëggoon a def lu mel nii ngir dajale bokk yi ndax gis nañu ne li ci ëpp mag ñi ñoo ko xam te it seenu dem ak seenu dikk bëreetul ñu gis ne gannaaw ñun lan jaboote war na noo fexe ba lan xam ca bokk ya lañ ca war a xam wala la ca ëpp ñun ñu xam ko beneen bi ñu xam ne ndigal la loo xam ne suñu borom moo ko digle subhaanahu wa taala bi ci yooyu yëpp dajee nag ñu ne nañ am pas-pasu taxawal lu mel nii waaye biñ leen ko gaaralee ñoom sunu wayjur yi dañ koo rafetlu xamle ne ñoom ñoo war na def liggéey bi waaye xëy na yàlla ci ñun la dogal mu jaare ci ñun kon lépp luñ ci def ñoom lan ko defal ndax ñoom ñoo ko waroon a def
xamle tamit ne taxawaay buñ ci am ñun danañ ko ànd ba ci tuur yi tuur bu jot dañuy ñëw bàyyi sëñ Jóob day ñëw bàyyi baaramee day ñëw bàjjan mbeen ak bàjjan awaak ñoom ñëpp dañuy ñëw lu mu sori sori dañuy dagg seen yitte di ñëw kon loolu ñun ñu ngi leen ci sant bu baax ndax loolu moom ameel nañ leen ci ak pay ba pare sawar ci lool bu tuur amut sax ñoom ñoo lay woo di la soññ naan la kañ ngeen ko jàpp ak fan ngeen ko jàpp kon ñoom taxawaay bi ñu ci am wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko te it di ñaan suñu borom ñu yàggal leen suñu kanam waaye daal loolu moo doonoon taxawaay bi ñuy soññ nag ak a fàttali ne lii ma wax rek mooy jubluwaay bi képp koo xam ne xëy na ak seegul ci yow nga xam ne lii rek la woote bu njëkk nag daa munta daj fépp munoo woote benn yoon rek mu àgg fi mu war a àgg fépp loolu moo tax xëy na am na ci ñooñ xëy na jotagun ci wala doon nañ ko dégg waaye ñu xam ne tànnuñu ñenn ne ñoom la ñuy wax wala ne ñenn ñoom lañ koy yëgal bi muy door sax sëti maam Mor Sarr Diop lañ tudde woon waaye ñu dem ba ci biir gis ne am na ay doomi baay moom maam Mor Sarr Diop te ñooñu suñuy bokk lañ ñu ne nañ ko gën a yaatal daat koy def waa kër maam Ousmane Diop nga xam ne ñi maam Mor Sarr Diop bokkal maam Ousmane ak ñëpp seen njaboot dañ ciy dugg te mën naa dem ba gën a yokk ndax lu mu gën a yaatu rek gën a baax ndax dañuy dajale te yàlla rek tax kon ñu xam ne lii rek mooy jubluwaay bi képp koo xam ne daal dégg nga ko nga xam ne lii rek mooy jublu bi bëgg a fexe boole nit ñi ñu bennoo comme ni ko sëñ Ahmadou waxe ak sàmm doonal mag ñi nga xam ne moom ñoo fi nekkoon doonoon suñuy kilifa ak doonoon suñuy wayjur kon loolu mooy ki mel na ne nag ñi fi teew bari na am na ñu jóge daaru ak dëkk yu baree bari xëy na Baye Zal bu ñëwee dina wax ci lu mel noonu waaye ñu xam ne daal liggéey bi daal mi ngi nii ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp gis nañ ci tamit taxawaayu mbokk yëpp kenn ku ci nekk ni nga ci taxawee ñun gis nañu ko ndax xëy na ñun la yàlla natoo ñu nekk ci bopp bi di dem ak a ñëw ak a dugg ak a génn moo tax kenn ku ci nekk ni nga ci taxawee gis nañ ko ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax xëy na soxna yi nañ digloo soxna yi waaw kon daal loolu rek mooy liggéey bi képp koo xam ne gis nga koo xam ne ci la bokk wala mën na cee bokk lu mu sori sori yëgal ñu ko ñu soññ ko ñëw ànd ak moom waaw amuluñ ci kenn kuñ ciy dugal wala kuñ ciy génne képp ku sëtoo ci maam Ousmane Diop rek yàgg Bada mii di wax yéen ci bokk benn wàccuwaay kon ñu ngi jaajëfal ñëpp jox sëñ Saliou moom it mu am kàddu yoo xam ne yu mbaaxoo leeral la ñaari bu ñu dajee di li sëñ Ahmadou Ndiaye doon ubbee ngir di fàttaliwaat maam yi ak ñi nga xam ne xëy na ñooy suñuy kilifa ñun ñi fi daje wala mooy ñi nga xam ne ñoo nu meññ kon bisimilah sëñ Saliou. ginnaaw loolu itam ñoo ngi ziar ñëpp njabootug maam Ousmane Diop du ci jiital Baye Serigne Diop mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ñu ngi koy ziar bu baax di ziar itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ci ginnaawam yëpp nag di ci teg Serigne Mamour jiital mi nga xam ne mooy président mbooloo mi ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp ginnaaw la itam ñu ngi ziar bu baax mbokki soxna yi ki ne ci bopp bi ba ci ki ne ci suuf ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax ci bis bi di leen sant bu baax a baax nag ci seen taxawaay ci bis bi kon bu ko defee xam naa dañuy tënk rek ndax waxtu wi xaw naa kii cate comme niñ ko baaxoo daan defee rek ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci maam Ousmane Diop te mu dëkkoon Njaañ kon dañuy lim ak njabootam ba ci suuf mu mel ne Serigne Maam Mor Sarr Diop moom mooy ab taawam moom soxna Anta Demba Silla mi ngi cosaanoo ci leen àll mooy waajuram Serigne Maam Mor Sarr Diop nag ab taawam mooy Fatimor soxna Anta Demba moom it muy waajuram comme ñaari Anta la menn mi maam Ousmane mooy ab aawam waaye itam meneen mi itam mooy aawam maam Mor Sarr Diop kon moo jur soxna Fatimor soxna Fatimor itam soxna Fatimor itam ku ni wax soxna Mor moo ci topp soxna Mor soxna Faa Xujja Sarr mooy waajuram soxna Faa Xujja moom itam Serigne Ibrahima Sarr Njaañ Saaka mi nga xam ne ginnaaw ba maam Ousmane nekkee ci ginnaawam ba
na sëriñ bi ñëwee mu jël Maam Mor Sarr jébbal ko noonu itam la ànd ak moom ba Seexul Xadim gërëm ko foofee ca gànnaar dëkk bu ñuy wax Xumaag fa la gërëmi Maam Mor Sarr ak kam àndaloon. ginnaaw ba itam maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci saaka jël soxna Fakuja Sarr jébbal ko Seexul Xadim jébbal ko Maam Mor Sarr Diop mu am ci soxna Mor. soxna Mor am na ak njabootam ñu fi ne. Serigne Touba Ndiaye mooy ab taawam soxna Momi Ndiaye moo ci topp Serigne Mbaye Ndiaye moo ci topp Serigne Bàcc Ndiaye moo ci topp soxna Maam Aada Ndiaye moo ci topp Serigne Mamour Jiite mi nga xam ne mooy président mboole moo ci topp. ki ci topp itam mooy soxna Mati Diop soxna Mati Diop moo jur Serigne Modou Mati Silla ci leen ak Kumba Dike Silla ci leen ak Serigne Abdou Silla ak Serigne Modou Xarit Silla ak Serigne Omar Silla ñooñu ñi ngi dëkkoon ci leen waaye jamono ji ñi ngi Louga ginnaaw raay foofu lañ féete. ki ci topp itam mooy soxna Assou Diop soxna Assou Diop moo jur Fat Sarr soxna Fat Sarr ak soxna Maguette Sarr ak Serigne Omar Sarr ak soxna Boussa Sarr day mel ne lenn ci ak njabootam muy soxna Awa Sarr mi ngi ci ak njabootam soxna Boussa Sarr itam kenn ci ak sëtam teewoon na mooy Serigne Sidi Sarr. ki ci topp itam mooy soxna Gay Diop soxna Gay Diop moo jur Serigne Ndiaga Ndiaye ak soxna Assou Ndiaye ak Serigne Modou Sarr ak soxna Kumba Ndiaye ñooy ak njabootam. xam naa ñoom bëggoon nañoo teew waaye xam naa ngànt rek ak xat-xati jamono ji. ki topp itam mooy soxna Absatou Diop soxna Absatou Diop moo jur Serigne Ibrahima Ndaw Goussaas ak soxna Mati Ndaw Goussaas. bu ko defee itam ñooñu la soxna Anta Demba ñooñu la jur. bu ñëwee itam ci beneen xaaj bi muy ñi nga xam ne ñoom la soxna Adama Thiam jur muy ñaareelu Maam Ousmane ak Serigne Ousmane Diop ki ci jiitu mooy Serigne Modou Aada moom wax na ni bàyyi fi bant. ki ci topp itam mooy Baye Cheikh Jili Diop moom moo ci topp moom nag wax na ni jili gi moom maanaam Serigne Cheikh Mbacke moo ko ci yokk ngir maam jub gi mu juboon rek moo tax mu yokk ko ci waaye moom ñu ngi ko tuddee Serigne maam ñu ngi ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci saaka moom lañ ko tuddee. Maam Mor Sarr Diop ñu tudde ko waajuru maam Cheikh Ibrahima Sarr moo tax ñu naan Maam Mor Sarr Diop. ki ci topp itam mooy soxna Soda Diop soxna Soda Diop moo jur Serigne Modou Loum Soura ak soxna Fat Loum Ndamaatu mu mel ne ñoom it amoon nañu yéene teewaay xam naa xat-xati jamono ji. ki ci topp itam mooy soxna Roqaytu Diop moom moo jur soxna Awa Ñang moom mi ngi jotaay bi ak soxna Anta Ñang ak soxna Anta Lo ak soxna Ngaan Madu Jurbel ak Serigne Ndiaga Ñang day mel ne kon ñooñu lañ ci jot a xam ci gàttal. ki ci topp itam mooy soxna Anta Tuuti Diop moom moo ci topp moom moo ngi jur Serigne Nogay Ndiaye ak soxna Dior Ndiaye mi nga xam ne mi ngi nekk Lansar. kon day mel ni loolu rek biñ commencé ak léegi loolu lañ ci jot a gëstu ndax yaakaar naa comme ni nga ko waxee sànq rek maanaam yaatu na lool macha allah waaye fi ñu ci tollagun rek foofu la ñuy waxee. kon ñu ngi yamale foofu kàddu yi di sant bu baax Serigne Ahmadou Ndiaye ci yaatal gi waaye itam ci gën a soññ nit ñi bu baax a baax ci ak mbokk ndax kon a xam na ne mbokk suñ borom soññee na ci alxuraan lu bare bari dem sax ba wax ni ku ko dagg ma dagg ko suñ borom lu mu fonk la. kon comme noonu Serigne Ahmadou Ndiaye ngi daan waxee rek ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne dégg gi rek ak jariñ gi rek moo ci am solo nan ko dégg te jëm koy jëfee. kon ñu ngi jéglu baax di tuubal ñëpp itam di sant mboolem ñi nga xam ne teew nan ku ci mel ne soxna Ndey Silla Belal teew na soxna Boussa Ndiaye Daaru Muxti teew na Serigne Aliou Ndiaye Daaru Muxti moom soxna Boussa Diop teew na ak soxna Awa Sarr ak mbokk yu baree bari ci bitim réew ñu baree bari bëggoon nañoo teew waaye xam naa yitte yi ak xat-xat yi waaye yéena moom moo fay jëf wa innamal a'malu binniyati wa innama li kulli amrin ma nawa waaw yéena moom moo ëpp fay jëf kon loolu rek moo ci am kon daal ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yàggal fi suñuy wajur yi bu baax a baax guddal seenu fan ndax lépp ñoom la ñun moom dañ fee nekk rek ngir di leen waxal waaye lépp ñoom la kon ñu ngi jégalu baax a baax di sant ñëpp
di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi nag dañuy fàttali lenn rek ci li nga xam ne daanañ ko fàttali saa suñu dajee ci jotaay yu mel nii. Bara wax na ko léegi nee na tour bi biñ ko sosee ak léegi ci at yi weesu la waaye ndaje mu mel nii mi ngi soog a am kon bu amee il faut nga profitoo leeral doxinu mbooloo mi ak fi ñu toll jamono ji dëgg-dëgg. li tax ñu sos ko nag sëñ Ahmadou ñëw na ci indi ci ay leeral yu am solo ndax am ay mbokk tànk moo koy dox waaye làmmiñ moo koy wax te bu fekkee da ngaa yor ñaar yooyu bokk ci mbokk gi nangoo cee jëriñi dara ci mbooloo mi kon daanaka bokk nga si ñi ko taxawal bu la yàlla séddee nag nga di ci dox kon yaa ngi def sa kéem kàttan ci li la war ci mbokk bi. mu mel ne bi ñu tënkee mbooloo mi bi ñu tënkee kuréel gi dañoo tobbi woon ay sas waaye it defar ay carte membre yi nga xam ne moo lay boole ci mbooloo mi ndax donte ne deret ji jenn la famille bi benn la képp ku ci bokk rek bokk nga ci waaye am na si ñoo xam ne daanaka ne comme li Baye Zal wax rek dëkk yu sori la wala ñàkk a yëg mbooloo mi moo tee ñu gis leen fi waaye incha allah danañ def suñ kéem kàttan ba nit ñi mën a ñëpp mën koo yëg mën cee wuy si bu baax a baax a baax waaye carte yi ñu defar nag ñi ngi ko defaroon ci at bii ñu génn bu fekkee ne mag la ku majeur ñu ngi koy jaayee ñaari téeméer su fekkee koo xam ne xale la ñu ngi ko koy wecci koo téeméer xaalis boobu ñu ci amee nag moom la ñuy dimbandikoo ci kuréel gi comme ni ko suñu Ahmadou waxee léegi képp koo xam ne aajo na ndimbal rek si la ñuy jël dimbale la si waaye dencuñu ko fi ngir di sakkanal kees jëmale fu kenn xamul ndax loolu rek moo tax ñu sos mbooloo mi kon ñu bàyyi xel ne képp koo xam ne amu ci na ñëw fii ci taabal ji Baye Saliou bindal la aw kayit bindal la ab carte jox la ko bu ko defee nga mën a am carte yi nga xam ne moo la boole dëgg-dëgg ci mbooloo mi donte ne képp koo xam ne bokk nga ci famille comme ni ma ko waxee woon rek ci mbooloo mi nga bokk wuy si nga ci mbooloo mi nga bokk waaye lii tax gën a firndeel ne participer naa ci liggéey bi mooy nga jënd aw carte di dox bu baax a baax a baax ci réunion yi ñuy amal chaque weer wu ne incha allah bala ñu fay jógee danañ wax fan lañ war a dajee weer wi ñu jëm. beneen bi it mooy bi nga xam ne jàpp nañ bisu cant gii muy sant ñaanal suñu maam yi si suba wàcce nañ fi ñaari kaamil alxuraan di ñaan suñu borom nangu ko ak xasida yi ak salaatu yi yàlla na leen ko suñu borom yóbbu jox ca barsàqi Muhammadiya yàlla it wéral ñu yàggal ñu fi bañ mën di leen ko yóbbante saa su ne. dañoo tobbi woon ay sas yoo xam ne mi ngi jëmoon ci mbooloo mi bu fekkee góor la dañ ne woon dana joxe 12000 ñaari junni ak ñeenti téeméer su fekkee ne jigéen la dañ ne woon dana joxe junni ak ñaar téeméer muy 6000 loolu la ñu waxoon. am na ñu commencé woon bu yàgg waaye daanaka tey dañoo mottale rek daal di matal am na si ñoo xam ne tey lañ koy soog a yëg commencé nañ am na si ñoo xam ne matal nañ am na si ñoo xam ne it matalaguñu waaye lu mu si mënti doon it kenn ku ne ñu ngi la koy laaj sa teegu bakkan nga di ko joxe comme ni nga ko mënee waaye dañuy fexe rek incha allah balaa lu mel nii di amaat ñëpp matalaat ba jàllaat ci yeneen i yitte kon yooyu moo ne woon kàddu gi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf Mapenda kon ci leeral yu am solo yooyu mu mel ne loolu mooy doxinu liggéey bi kon ñu jéem cee def suñ kem kàttan rek ñaan suñ borom defal ñu tawféex ba lépp sotti soxna yi de ñoo may yóbbante nee na ñun ñëpp jàmbaar lañ waaye Baye Zal Mbeng moom nee na nañ ko sant daal ñu dégg ko waaw xam naa ne daal waaw wax dëgg yàlla jàmbaar la it ndax wax nañ wax joo xam ne ñëpp ko mën a seere ndax xëy na taxawaay yi daal kon ñu ngi koy sant bu baax Baye Sall Fall Baye Zal Mbeng man Fall rek laay wax ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm dama am Baye Sall Fall mu ma lakkal moo tax ma koy juumee rek waaye ñi ngi sant ñëpp rek wax dëgg yàlla dañuy bañ a dugg ci ay lim ak yooyu di juum waaye ñëpp ñu ngi leen di sant ndax ku ci nekk li ngay def ñun gis nañ ko te yàlla képp a tax ñu di ko def te kat xëy na du jaar ci tur di sant ndax bada mi lay sant moo ak yow yéen a bokk leen lu ngeen di def xëy na bu doon bada ngay defal moom bada day war mu ñëw sant la waaye gannaaw lu ci nit def sa maam nga ko defal kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy jàpp ñu ngi leen di sant bu baax ñi defut xëy na yenn effort yi tamit danañ leen comprendre xam ne jamono moo tëddee noonu te it ñëpp mënuñoo nekkandoo di doxandoo suñu borom moo tërale noonu léeg-léeg ñii dañuy dox comme maag Baye Sall niñ def rek ndax ñu ngi
jottali canti Baye Sall te santuñu ma xam naa kon Baye Sall ba gën a dox àdduna moo tëdde noonu kon ñi ci des it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax kenn ku ci nekk daal taxawaay bi nga ci am gis nañ ko wax dëgg yàlla moo xam ci sun ñoom bàjjan la ak ñoom ñëpp daal waa Daaru Muxti gis nañ leen ñu ngi ni maire bu samu ñaaw ma nga ne toog ànd ak sëñ Bada ak sëñ Xaadim ñëpp rek ñu ngi am mbégte lool sëñ Cheikh Diop nga ne ak mbokk yëpp daal wax dëgg yàlla waaw bàjjan benn ma ca Ndofane waaw moom it nee nañ moom ak ci njaboot gi ñu ñaanal suñu borom gën koo guddal fan ak bàjjan Assu ma ca Daarul Muxti ak ñëpp rek Baye Cheikh Diop ak mbokk yëpp daal ak Baye Amdi ñaan suñu borom gën leen a dolli wér mel na ne waxtu timis wi jot na ak bàjjan benn waaw moom wax dëgg yàlla tuur sax day ñëw kon mel na ne waxtu wi jot na dañuy tàllal rek def ñaan daal di yewi ko ba beneen yoon incha allah bu fekkee xëy na amuñu kàddu yeneen yi yees ci war a dolli te yaakaar naa waaw waaw kon ñu tàllal Baye Baara ñaan ñu julli doog a yewi ko ndax mel na ne noddu nañ ndax daa mel ne Baye ñànk daa dugg ci biir kon Baye Baara ñu tàllal amin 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 ya rabbal alamin